La ilaha illallah. Allez, là, on est. Oui, allez, c'est plus bagué. Aïe, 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 content. Fidjoyenak. Content. Aïe. Man de vous m'aller en défi de fignon, mais fila et toclo. Bosse, ouatou. Kato, kato. C'est le même celui, fait. Content. Kato, ni. Kato, ni. Yo, qui est là, bon. Deysa. À Nyankou. Hein, vraiment, oui. Plaisir là. Wali de Baye Begéna. Je ne sais pas si tu es là. Bokko na ci ñi tax affaire bi metti wul quoi pandémie bi la mo metti wul mais confinement bi la mo confinement ah tej gi ñu tej bañu téla teud ah xam la do guddi gi damay dox way duma gis ken ah ba confinement bi tax fu lesey rek la gis ba ba da ma ñu ndax ñun xey ñak ma bëggon ben fu lesey na ma ñank ye bu mo leum bëkke dina nga xay ci yéne way li ngeen def way ça va bien ça va mais ñanku naka affaire li vraiment content nañ ci dalal la wali balagu sek ngi han gis nañu lay def lu rafet ci net bi ci télé bi wax fa deug yalla ya nga en direct waxal ak sénégalais xaru pose ma wax normal ah waaw dina ma neex way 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 yusuf bay jambour wali waaw ñako golden boy ba nga ni yow la jox na la ko man la kay la kay yow na jamul dala jeul nga ko ci ay loxom nekul lo man dara du fay fexé jeul nga ko ci ay loxom ma fexé ba jeul golden boy bi nek na fu sé te luy la ko nga luy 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 wa xaw luy luy wa wa de ko sugal nank yalla yalla sam très bien amin ba di ngay dox amin sax amin kay fétan ri fétan lek di joxay amin ay yoy non quoi amin dama ci lan ce ben épisode xama wéru ji bobu dama don waron wo mais bi ngay wax ak ñom Ousmane Thiam ñom Youssou bobu ma ngi julli bima gënné dama fébar moy bi la waji wax na la sa yaay bi mi ñëw fi ñi say bay la ñu ñëw jël won say bay la ñu ñëw jël won waaw loolu la bëgg nga léral ko par exemple nga léral ko nit ñi wax nga ñu sama fa la way dañu léw waaw xam nga jëw baax jëw waaw xam nga jëw nu mel waaw nga fekk nit mu tok nga dem marché nuki jaf nit ki dem safta di kalé non la jow mel lan la di ñu wax ni waaw lolé waaw ma yox ak ñoom di leen wal ñu na ma fi xéw ñu fi ref kan la fi yaag ñoo fekk fi kenn wala kan la kan wala mu indi fi bopam wala kan la fi ku fi ñoo xéa dañ nga indi waaw mu fekk fi ñen waaw xéa yaay dañ leen indi mu fekk fi ñen xéa yaay indi ko non la mel li leew mo tax ma leen jambe xil gi na duñ ko rewal ah mo xil dama la cey bëggoon na ñawal li ma la bëgg lek mo ma jaaxal bu mu door yaay sama xarit non la tay dama la fassiyene teral ci plateau bi no vous voulez le flo baye bak yalla xul kay dañu bisu wo kon sa way suba ñepp ñu ñoo sunkel na ñanku fala ma leen ñanku fala ma leen te bu boba ku fu ñoo bu mu leen limbalé xil mais gaay walé xam na né amo sago ci ñanku ko doyal ci mom mais da fay tok du dem ñanku dama lay dalal tay nga tok walé jëlé teugal ba plateau bi jeex du dem plateau bi jeex dalal fi do dafa waaw waaw bak yalla sagal ma rek non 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 lay démé fi ngay tok man non bu da sagal ma rek togal ñu tam togal waaw waaw ka mo ko ben affaire may mo gëndiku tut xamal waay waay ga ga wali vraiment ñi ngi rafetlu présence am di nit ku bax di affiche bu mak di ku fess del ak talent ku ko gis nangul ko vraiment di ko encourager di ñaan yalla yoon bi nga dekkmal yalla na ci yalla may ay succès yo xamanteni dina dem ba nga am ci lepp lo xamne taxon na nga dugg ci mais wali bala ñuy dem ci dernière morceau bi nga xamanteni mom lañuy tagoto lu dul doy nu mu tollu rek doy deug la ba tax na dama bëgg rek nga
wax sa dernier mot sénégalais yi nga xamanteni bo ba légui ñi nga and ak ñu waaw sama tagato ci plateau bi moy contane na Youssou contane na ci équipe technique bi ñom ñi nga xamanteni ñom ñi ñankum yi ma fi ne sama bokku OK ñom ñi tax ñank indi fi bopam ñu neppul ko waaw